bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk abonné ci seen bi Firdaws Cheikh Acha ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziar mu mel ni bés bi njëkk ci atum jullit ñi suba la muy ajjuma mooy weeru njëkk ci at mi muy weeru tam xarit mu mel ni am na ay ngëneel yu nga xam ne jagleel nañ ko ci bés bi ku ko ci mën a def ñu bëgg leen indil yenn ci ngëneel yi bi njëkk mooy sopp nañ ko jàng ñaan gi mooy bismillahi rahmaani rahim sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman allahuma anta al abadiyul qadimu al awalu wa ala azimi fadlika wa karamika wa judika al muhawali wa hada hamun jadidun qad aqbala asaluka al hikmata fihi min alsheytani wa awliyaihi wa junudihi wala hawna ala hadihi boo gisee wala hawna ala hadihi waaw gi nekk ci diggante dama effacé ko bokk ci dama cee juum على هذه النفس الأمارة بالسوء والاستقالة بما يقربني إليك سلفا يا كريم يا ذا الجلال والإكرام وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ñetti yoon lañ koy jàng waaw koo mën ko ne ba léegi itam bis bi njëkk ci at mi ba léegi ku ci jàng ayatul kursi 360 muy ñett téeméer ak juróom-benn fukk yoon mu ne nag ànd ak bismillahi rahmaani rahim boo noppee nga wax lii maanaam nga jàng lii allahuma ya muhawwil al ahwali hawwil haali ila ahsani al ahwali bi awlika wa quwwatika ya azizu ya mutahaali wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman wax nañ ko def ko ne yàlla dina ko fegal musiba yi aju ci at mi yëpp moom laa bind noonu ci suuf ay maas ma ko kon daal mën nañ képp ko xam ne bëgg ngaa mucc ci at mi yëpp defal li doy na kaaraange ci at mi yëpp yàlla dina la musal yàlla dina la sàmm ci lépp looy ragal mu ngi noonu ayatul kursi 360 ak ñaan gi ba léegi itam bis boobu bi ci njëkk ba léegi mooy suba ci àjjuma ji ku ci mën a bind bismillahi rahmaani rahim 113 mooy bis njëkk ci tam xayit boo noppee nga takk ko koo takk mucc ci musiba yëpp diiru dundam ak lépp lu mu ragal yàlla dina ko ci musal incha allah kon loolu doy na kaaraange gu màgg la ku mën na ci bind yu bëree bëri denc bu gisee ko soxla te tële ko moo jox ko ci incha allah taala jërë ngeen jëf yàlla na yàlla sàmm leen seen mbokk la sëñ Mamadou Sylla Firdawsi maa ngi saako képp koo gis ku ne nga ñaanal ma yàlla jéggal kon jërë ngeen jëf mbokk yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh mbokk yi abonné gul ci nag maa ngi leen ñaan ngeen abonné te ngeen jaatal vidéo yi mbokk yëpp man cee jot jërë ngeen jëf mbokk yi wasalaamaaleykum wa rahmatullah